dama ni sénégalais yi ñun am nañu responsabilité bu rëy ci kanamu yàlla. c'est-à-dire ñun am nañ responsabilité bu rëy nekk ci ay détails maintenant kenn ku ci nekk di korkoral sa kanam kenn ku ci nekk di xëcc sa kanam maa fi ne fii kenn nekku fi ku dul yàlla. fii kenn nekku fi ku dul yàlla. loolu mooy li war a leer ci bopp ñëpp ñun ay jaami yàlla dong la ñu nekk te duñu jaamu ku dul yàlla. mais nii ñu taxawee ni ñun jaami yàlla lañ ba noppi bëgg a ŋarale tey ñoo ngi fii suba ñoo ngi fee ma ni loolu du dëgg du yoon nañ ko seetaan te bàmmeel a ngi ñëwaa bàmmeel mi ngi dikk te kenn ku ci nekk wa kulluhum aatihi yawmal qiyaamati farda. Allahu akbar takbir. kon su ko defee mbokk yi gis ngeen démb li fi xew nee nañ dañoo demoon jongante ji man awma problème ci yooyu ku mu neex nga def mais gis nga mobilisation mbooloo yi ñu ngi ciy génne instantanément kàddu yàlla mënta tax loolu nit ci jóg ba noppi koo wax mun la wéy man affaire yi ngëm daal problème bu privé la bon ci xol lay nekk man dama bëgg sallallahu alayhi wa sallam koo wax muy bës-bësal ay bët di jooy naan la man yonent ku bëgg yonent bi da ngay jaar ci aw yoonam ku bëgg yonent bi da ngay def li mu digle ku bëgg yonent bi da ngay daw li mu tere mais Sénégal on a de sérieux problèmes ñaareel bi it lii war nañ ci régler jotaay bi ñu def nii man de wax dëgg yàlla maa ngi sàkku di sukk di ram bu jaroon fi mu nekk nii man sama bakkan des fii léegi te loolu mën a am wallaahi lazim yàlla na suñu borom jël sama bakkan mais jotaay bii ñu def na continuer nit ñi brassage bi di am ñu continuer di waxtaan di wax parce que diine ji ñoo ko bokk mais kenn ku ci nekk mënoo beru toog fële yaakaar ni da nga régler dara doo régler tous ka du rek. lii sëriñ Mame Mor Mbacke doon jooy muy ki fi taxawoon léegi maam Cheikh Mbacke dañ koy wax ne ko na sa xel dal gis nga ki taxaw di diaboliser ay mbokki jullitam moom defut lu dul wane boppam bu ko defee nag lam bëgg mooy ñu taxaw fuñ taxaw di ko waxee di gën a creuser di gën a xóotal diggante yi buñ ko nangu bu ñu kenn dugal ci détail yooyu jullit ñi benn jëmm lañ benn xol lañ te fi mu ne nii combat bi gën a fade pour ñun mooy jóg pour def jullit ñi benn jëmm comme ni ko suñ borom subhanahu wa taala waxee luñ def lu dul loolu rek dañu tardeel suñ bopp